contenté ak mbékté ak lépp lu fi way ñaan yalla nangu ko parce que xabru be mam li mamu teud hein ñu bax ñi teud fa ñepp teud fa lépp lu fa way ñaan yalla daf koy nangu sama ñew fi mom mbékté la contenté la ndax sayna lima alayhi salatu wassalam daf ñoo wo pour ñu wuy ci ñu ngi joggé ba mboro ñew fi xam na lool mbékté la ndax wote bi rek jar na lu nekk xol bu sedd ah wax deug yalla appel bi mom man dama ko bëgg man mom talibé seigne fallou la mais dama bëgg appel bi ah dama bëgg sayidina limam wax ñi ngi sant yalla discours bi contane nañ ci ah di ñaan yalla tamit yalla def jamm ci dëkk bi moy discours bo xamné discours bu ñu sant yalla la nañ ci sant yalla bu baax parce que jamm lañu wara wote ci réew jamm moy natal réew réew bu fa musiba amé rek jamm day toxu appel bi so gisé nit ñi ñëpp sol seen wéx nga xamné né jamm lañ wotna té jamm ci la lépp xat di ñaan tamit jamm ci réew mi jamm ci fép bu ñu wowé ci li pour ñu yedd ñu waani ci éducation loolu lu rafet la suñu lu ñuy rafet lu té ñi ngi jàngat tamit aussi ci loolu bëgg ko wowé ba abadan sénégal la ñoo dañ ko wëro bolé mu doon ben mu doon pé bo xamanteni pé jamm la wara doon ak affaire dal ñu xolaat ko.